أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu dellusiwaat ak yéen ci téere bii di saafaras bàkkaar mbindum sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuubaa bismillah ku julli ci ginnaaw ku ñu jéggal ko ku julli ñeenti rakka bu ci ne mu jàng ca fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróom fukki yoon sunu boroom jéggal ko bàkkaaram maanaam bàkkaari téeméeri at ku julli ci ginnaaw ku ñu jéggal maanaam koo xam ne dañ koo jéggal nga julli ci ginnaawam maanaam koo xam ne dañ koo jéggal ba noppi mu jiite la julli yow ma mu jiite danañ la jéggal ku julli ci ginnaaw ku ñu jéggal yow mu jiite danañ la jéggal kon loolu barke boobu mat di dàkk la boo gisee koo xam ne am nga ci moom yaakaar ju rëy ne nit ku baax la nga fexe mu jiital ak julli lu am solo la waaye itam ku julli ñeenti rakka bu ci ne rakka bu ci nekk nga jàng ca fatiha benn yoon rakka bu nekk rek ñeent rakka ngay julli rakka bu ci nekk nga jàng ca fatiha benn yoon ak suratul ixlaas maanaam xul huwallaahu ahad juróom fukki yoon nga koy jàng ki def loolu sunu boroom dana ko jéggal bàkkaari téeméeri at ki def loolu te bokk yi lool lu mat a bàyyi xel la te luy tax yàlla jéggal la lu mat a fonk la jigéen bu mbërëgam dogee mu sang julli ñaari rakka bu ci ne mu jàng ca fatiha ak qul huwallaahu ahad ñetti yoon sunu boroom dana ko jéggal mboolem bàkkaar bu mu def te duñ ko bindal bàkkaar ba ci meneen mbërëg jigéen bu mbërëgam dogee maanaam jigéen deret jooju mu baaxoo gis saa bu ko gisee ba mu jeex mu julli ñaari rakka bu ci ne mu jàng ca fatiha benn yoon ak suuratul ixlaas qul huwallaahu ahad ñetti yoon jigéen ji def loolu sunu boroom dana ko jéggal bàkkaar maanaam mboolem bàkkaar bu mu def te nuñu ko bindal bàkkaar ba muy gisaat beneen mbërëg maanaam beneen deret ba muy gisaat rek meneen mbërëg kon jigéen ñi dañu jàpp lii te bàyyi ci xel bu baax mel ni ñaari rakka bariwut rakka bu ñu ne nga jàng ci suuratul ixlaas ñetti yoon mbokk yi kon lépp luy tax nit ki yàlla jéggal ko lu mat a fonk la te mat a bàyyi xel bu baax ndax doomu aadama dafay def ay njuumte kon nag luy tax yàlla jéggal la lu mat a fonk la waaye itam yëmut foofu sax moom jigéen ji nga xam ne def na loolu sunu borom dana ko jéggal mboolem bàkkaar bu mu defoon te du ko bindaliti bàkkaar ba keroog muy gisaat meneen mbërëg teyit sunu boroom dana ko jox yoolub juróom-benn fukki ñu dee ci xare maanaam ñoo xam ne dañoo dee ci xare seenub yool bu toll noonu juróom-benn fukk ñu dee ci xare seenub yool sunu boroom dana ko jox moom jigéen googu te yàlla dana ko tabaxal ab néeg ca àjjana te dana ko may ak leer ci bépp te yàlla dana ko may ak leer teyit bépp karaw bu nekk ci yaramam sunu boroom dana ko jël tabaxal ko ci aljana te bu faatoo itam dana amul mucc te it bu fekkee sax dafa faatu ca mbërëg ma ca topp bu faatoo ca mbërëg ma ca topp maanaam deret ja ca topp bu gisaatee deret yàlla dogal mu faatu ca dana mel ni ku faatu ci xare kon mbokk yi lii lu mat a fonk la sunu mbokki jigéen ñi nga xam ne lii day lu mat a jàpp la te takk ko te bàyyi ci xel bu baax Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na mboolem nag li may wax ci téere bi yépp
mi ngi ci téere bii di Naylul Awtaar bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke yàlla na yàlla dolli ko yërmande ak i leer. kon lépp loo xam ne Sëriñ Laaj ji def na ko ci téere bii di saafaras bàkkaar muy ay nettali ak i hadis ak i ndénkaan yu am solo luy jariñ jullit bi boo demee ci Naylul Awtaar bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke dangoo ca fekk ne foofu la ko toxale ku mbërëg maanaam jigéen bu gisee règle bu dee def waxtu accès bu fekkee mu ngi def moom jigéen jooju saa boo xam ne gis na règle mu wax lii astaghfirullah alazima juróom-ñaar fukki yoon la koy wax. jigéen ji nga xam ne saxol na def loolu di wax loolu sunu boroom dana ko bindal tuyaabay junniy rakka faral ko juróom-ñaar fukki bàkkaar tabaxal ko ci bépp karaw bu nekk ci yaramam ab dëkk ci àjjana. mbokki lii it lu mat a fonk la kon suñ mbokki jigéen ñi maanaa jigéen bu gisee règle deret jooju mu baaxoo gis bu ko gisee bu agsee ci moom mu daal di wax ñaan gi astaghfirullah alazim loolu rek lay wax astaghfirullah alazim juróom-ñaar fukki yoon la koy wax. su ko waxee moom jigéen jooju sunu boroom dana ko bindal tuyaabay junniy rakka faral ko juróom-ñaar fukki bàkkaar tabaxal ko ci bépp karaw bu nekk ci yaramam ab dëkkuwaay ci aljana. mbokki lool itam sunu mbokki jigéen yi nañ ko takk te bàyyi ci xel bu baax. ku julli ñaari rakka bu njëkk ba mu jàng ca fatiha benn yoon ak saaru tabaraka alladi jaxal fi samaa'i burujan ba ca saar wa bu ñaareel ba mu jàng ca fatiha benn yoon ak tàmbalik suuratu mulk tàmbalik suuratu muumin laa bëgg a wax tàmbalik suuratu muuminun muy xad aflaxa ba ci fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin. ki def loolu sunu boroom dana ko musal ci mbugulum bàmmeel ak tiit ma muy tiit foofee yàlla dana ko ca musal. maanaam tiit moomee di am foofee ëllëg yomal xiyaam sunu boroom dana ko ca musal. waaye sunu boroom dana ko xamal alxuraan donte xereñiwu ci donte itam amu ca xereñ it yàlla dana ko xamal alxuraan. yàlla dana ko musal ci ñàkk ba tey yàlla dana la may gis-gis ci alxuraan waaye itam dana sax maanaam aw làmmiñam dana sax yowmal xiyaam dana nekk koo xam ne yàlla dana ko may maanaam làmmiñ wu leer làmmiñ woo xam dafay waxu yiw. tayit suñu borom dana la defal ak leer ci sab xol suñu borom dana la defal ak leer ci sab xol waaye itam yàlla dana la musal ci tiit moomee defal ak leer donte nit foofee nit ñi am nañu dañuy tiit waaye yow suñu borom dana la defal ak leer ci sab xol. sunu borom dana la dindil pakki àdduna yi waaye dana la musal itam ci bëgg àdduna dana dindi bëgg àdduna ci sab xol. dana la boole itam ci siddiquuna yi maanaa kon ki nga xam ne def na lii ñu wax mu amee ci tuyaaba ju bare nii ak jëf ju rëy nii loolu moo di lan jullil ñaari rakka bu jëkk ba nga jàng ci fatiha benn yoon ak saaru tabaraka allazi jaxala fi samaa'i burujan ba ca saar wa loolu ngay jàng. bu ñaareel ba rakkam ñaareel ba nga jàng ca fatiha benn yoon ak tàmbalik suuratul muminuun ba ca fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin ba ci aaya jooju. mbokk yi lii ku ko def ñu bindal la tuyaaba ju toll nii yëpp yàlla defal la ko. dañu góorgóorlu baax ci lépp loo xam ne lu ñu mën a dundale suñuy waxtu la ñu farlu ci. wallahu aalam yàlla suñu borom saan ci dégg ak topp.